أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوك يتدي غور أك جيجين مك أك نداو يين نيب بوليسين نيوغلين دي نيو di len ziyara and ak di ñaan yalla mu dolli ñu katan ba ñu matal wër wi ak suñu sago te mu nangul ñuko ak mbolé seen julit ci mbaxam ak yermandem ñogi nekkon ak yeen ci aqway dencenté tabarakallah ci biir neegu sey di soñu bu baax ñepp ñi nga xamni ñogi nek ci biir neegu sey ñu gënaat samonté ak akku yalla yi ci biir neeg bi yi nga xamni yalla tegg nako soxna mudi ay responsabilité ci biir neegu sey bi nañ ko nangu tego ci jaamu ci yalla te bayyi ci xel yalla li nga xamni tegg nako borom kër mudi jëkkeer ci biir neegu sey bi nañ ko nangu di tego te ci baye da baye di ci baye xel yalla borom bi neena subhanahu wa ta'ala walahunna mithlu alladhi 'alayhin bil ma'ruf walirijali 'alayhin daraja wallahu 'azizun hakim sadaqa allahul 'azim li yalla tek gor ci sey mom la tek jigen ni ci sen bir neegu sey wante na gor ñey kilifa yi gor ñi la yalla sante ñu dekkal sen soxna dundal seen soxna and ak seen soxna andin wu rafet soxna si yit warna bok ak borom keur gi administration keur gi nan lañu teyé dépenses yi nan lañu teyé charge keur yi nan lañu yewenale mbir yi tabarakallah ak andando ci yar njabor gi lolu yit suñu lako denké nga sagane ko a togn nga te bare na ci ay soxna yo xamni daf len di faral dal ci sen bir neegu sey modi sa borom keur dawna wuti lamu taxani indi bare ke ci neew pour nga yahanal a nga dal di jël dem cotiser tontine wala nga am ko li ndawtal nga ndawtal ko ci ba nga xore ke serign yi de mo nek ci rew mi da nga jël sa dépense keur dem xore ke serign pour mu ñaanal ci sey bi jël sa dépense keur dal di koy cotiser tontine pour am lo ca gagner jël ci dépenses keur am lo ca wañi ni sama yaay fi jaaroon ma jox ko mba sama baay fi jaaroon ma jox ko xamal ni lepp lo ci def te amulo ndigalu sa borom keur da fay dugg ci alal jo xamni lewul ga jariñoko do ci am tuyaba ba taxna soxna yi so nekké ak sa borom keur mu worul la jox la alal ji jox la dépenses bi lepp lo sa nar ciopati ñan ko ndigal dama doon ñan nga may ma ci nangam ma jappale sama wayjur may ma ci nangam mu duggal ko fi nangam wante lo sa jël def ca jël nga ala jo xamanteni lewula lolu yit fa tass digënte dafa indi manque de confiance bare na soxna yo xamni la hawla wala quwwata ñamako sañ wax dañu and ak seeni borom kër ngir intérêt fexé ba dugg dugunte ak mom xeyna borom dara jala wal ko yalla jox ay wetchit la nga fexé ba naxante ak mom ba lamu amé won ci alal ba ci ay kër musuñe def ko sa tour wulis benen soxram wala wulis yenen jabotam koku addu calculé tudd moy sacc sox amé ba nopi nak da di koy charger tapas bayiko mu dess di ndol yoy yep gis nañ ko ci rew mi gis nañ ko ci aduna bi yoy xéetu soxna la yalla wax ni yalla merena len de yalla rubuna len de ndax lepp lo xamni
war nañu samonté ak mom ba am ngeureumul yalla ñom dañu sank lolu wal iyaazu billahi yalla ñu umté umpulen mbokk yi laysat as-sa'ada fi jam' al-mal wala fi at-tamattu' bil-jamal wala akl at-tayyibat innama as-sa'ada kullu as-sa'ada fi 'ashrati az-zawjat at-tayyibat as-salihat sa'ada teddanga bonheur nekul ci dajale alal ju bari donte neexna nekul dajale ay ñam yu neex tabax kër yu rafet te bari yi li yeb baxna rafetna mi deug deug saada mbok yi moy yalla wursagal nga and ak soxna wala sa borom kër ngeen andando jubo benno rafeto yeenente jam ngeen doxal seen dundu lolu moy saada mais barena ko am alal judul jeex te bir kërëm ma ngay dund xetax barena ko am kër judul jeex te bir kërëm safara lay dund kon nak am la nga mën ti am mu barkel wante fexel ba am ko xamanteni day nek su wetal ci mbolé sen projet dund yi tabarakallah ngeen andando xex ko djubu ak jamm lolu yi jarna baye xel bok na yit ci luñu denk soxna yi bal ngay genn ngay taggo yeglu ak taggo bokul ma ngi dem beurep sangam ak ndax may nga ma dem beurep sangam bokul te sallallahu alayhi wasallam neena so xasse ba nek ci buumu sey amutulo droit di fréquenter ko xamni sa borom keur andu ci amulo droit dugal sa keur ko xamni sa borom keur andu ci amulo droit dem ci barab bo xamni sa borom keur yeguko te yoy moy transparence li li nga juk marem te ñew sama keur yaay ciar gandal jaar ci benen boutique ak sa keur xarit am kula sen ak telephone ni mu gawé ni man keur sen nak ci magasin ba muni ah man keur yaam dama tag wondi lolu rek ubbi nge buntu tuma tass nga aduna te confiance su xasse ba genn ci bir negu sey rek yu bari dafa xaw yaqku sallallahu alayhi wasallam ye netri soxna si dafa nek ci bir keureum ak borom keureum deuk yit ak wayjurum bu goor ak bu jigen ak ay mbokam bis borom keureum di tukki nika bul genn cadre buntu bi lepp li war nek ci dundu bi mi ci bi nek bi bu fi genn naka borom keureum tukki wayjurum bu goor febar wa keur gi ñew fegg ko papa de febar na muni ah sama borom keur ni won na ma bu mu genn fi ñu dem mere ko tok delu suwat ñaar ñetti fan ni ko papa febar na trop fi mu nek ni son na de ñewul nga xol ko bala nga ci am gatché muni sama borom keur modi mo won bu mu genn fi daldi yunis yunus sallallahu alayhi wasallam di laaj ndigal muni ka defal li sa borom keur santane nga tok bu mu fek ci wat la ñu ñewat ni ko papa nak dogna wuyjina boromam xana li dina am nga gatché ñep xass ko muni sama borom keur ni won na bu mu genn keur gi demul gennul borom keureum ñibisi gannaaw bañu dajé goor gi ba denc ko mu ñew fekk ka fam ko teggoon mu ne ki li mo fi xew ñepp méré nañ ma ñepp xass nañ ma mu ne ka ñu genn rek nga dem jaalé ci ziaré sa papa borom keur gi and ak mom dem ba ci bammelu wuy juram hatif moy bat buy deg te gisul jëm ji daldi addu ni goor gi nitu safara la won yalla bal nak dugul ko aljana ci kaw nangu bi domam nangu top ndigul borom keur kon gis ngeen mbok yi li hadith nabawi tabarakallah yi moy kaddu l'islam so de soxna bul xecio bul degeurante bop ak sa borom keur sallallahu alaihi wasallam neni jigen suri xecio ak borom keuram daf koy jeppi te sulu jeppe daf lay bayyi bare na seyu yengatu dara mu ca luduru xecio sa borom keur neena nangam nga bëgg kawan ni gëno ma ci xariñ malaka gëna xam wax ji bare lol su waré guddu wax su guddé ñaar ka guddal su waré guddu ni ko bismillah ndiye amul solo su ko yalla maye ndam alhamdulillah su ko yalla maye ndam gëni ka man de dama xalaato nday wax sama xalaat wanti xëccu waru len lolou yi tabarakallah war nañ ko ci bayyi donte yalla neena inna kaydahun azim seeni pexé ak mag lol goor ñi borom keur yi suñu nekké ak soxna yi
وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا سما بروم ني نانيو اند اك سخني تا اندين يي گن رافيت ني سو امي لو خامني نيهولا تي موم سو امي اي دويد يمو فينيال ليج ليج nga am lo bañ si nit wala am lo apprécié wul fekk yalla def na ci yiw reey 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 kon yiw gogou yow fofu ngay xol te jeuker du bañ jabaram jabar du bañ jeukeram te ñogi dund société bo xamni legi da nga gis jeuker jabaram moy nonam soxna ci jeukeram moy nonam li keen xamul lu mu doon dund bobu ci bir keur gogou fa dafa saada di amé xalé yi ci juddu janok papa ak yaay jo xamni guddii ak suba ak ngon ñongi sanenti ay kaddu yu ñaaw bu gën ñaaw sa morom gëdi bi xalé yoyu suñu maggé model bobu nga len jox japp nañu fuñu dem sey loolu lañ fay yobbu kon nit su amé sa jabar goor ñi borom kër yi bok na ci teranga wax ju neex su la soxna ci togalé lu rafet mbaalu neex gërem ko sant ko niko waaw goor niko jaarama neex na torop yile moko aduna ñoo and ay élégance la su solo lu rafet mais apprécier ko soko apprécié wul su gënné ci mbéd mi keneen mo koy apprécié su xéñé lu neex wax ka wanté mu togal la nga ni zëm mu solo nga ni zëm mu xéñ lu neex nga ni zëm tamit nak soxna si bu muy wul jëkër usul won muuma yi tamit ah tabarakallah ngeen bal ma ñi muuma wanté nak loolu dafa jër bayyi xel kaddu yu rafet yoyu dafa important dafa doli motivation ak ciowarte ci bir neegu sey bi muni sallallahu alayhi wasallam iza da'a ar-rajul imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadban 'alayha la'natu malaika hatta tusbiha muttafaqun alayhi neena borom keur bu soxla soxnam soxna ci gantal ko té amul ngant lu tégg néna soxna soosu malaika yang koy reub bo bir set hadith bu wër la ah hadith bobu amna benen bu mu dendal goor ñu bari dañ ko def arma way yow soxna ci dundaloko soxna ci dekkoloko joxloko dépense ju doy soxna ci fa xey nga diko toroxal bu guddu jot nga bëgg ko soxla amna droit gantal kenn du ko reub xana yow lañu reub su boba ndax yépp yi la yalla san defuloko kon nak buñu jël mbir yi sénégal wala ñu bari dañuy jël sel attitude ciot ciedo duggal ko l'islam l'islam dafa yiw l'islam dafa équilibré yalla sulné soxna si na nga wuy sa borom kër na fekk yow tamit am nga lo matal ba nopi dekkal nga ko téral nga ko té nga ko fu bax wax nga lu rafet mais yendo diko xass yendo diko toroxol yendo diko reub su gudde tabarakallah wala nga soxlako su gantale amna ci droit té kenn duko reub yow lañu reub su boba nañu xamni mbir mi dafa am équilibre yaronte bi neena sallallahu alayhi wa sallam ci hajjatul wida' ala fa usikum bin nisa'i khayran fa innahunna wada'a tahta aydikum الله الله في النساء وما ملكت ايمانكم فلا تكلفوهن من العمل ما لا يطيقون النبي صلى الله عليه وسلم تي ادم بو مج بادي لاي واخ بو جينا ادنا بادي لاي واخ ما نين دي دينكو سخناي نين وصل اق سي نيوم وصل اق يو اي دينكان يالا لا نيو سي يين نين باي خيل يالا ميرن لين دينك ni allah allah fi nisaa ragal len yalla ci jigen ni ragal len yalla ci jigen ni bu len len tegg luñu attanul ci liggey ah li nga gis xuma da ko demb nga raje xale bu tuti ñu maye ka mu da yeek yow ñu la tonton xame wuloma man nga maye won fi jurom ben wera yi ni mu magat ni yuret parce que tegg nañ ko ci xetu liggey lo xamni attanuko yow lo xamni sa yaay teggulako do ko tegg sa yaay so amé dombu jigen doko ko def so amé rak bu jigen mba mag bu jigen doko ko tek wa nga bëkkate dombu jambur yire dal tabarakallah manduul te jubul ah ñu waxate de rek wala waxate dund tax kën du fi de inshallah
goor ñi amna suñu xamni nak yalla mo leen xirtal rek tak jabar rek dañu tak rek tak nak na teggu ci charte tak ñaar tak ñet wa na mandu rek mbir mi na and ak mandu amna ño xamni dañu tak pour tak rek su ko defé nga nek ben bour ay jigen dira dawal soxtu tar bi tambalé wañéku mu tambalé magi touti rek nga feul ko indi tek kenen xam nga ni yi bakkan la dotul yalla ak jeul jigen def ko objet te ñi dañu len jur ci farata ak sunna ay wajur sonni ci ñom ba indi len bu len fowé so naré tak pour fo nga bayyi len kenen jeul len mo gën nga tak doomu jambour 6 mois 7 mois 8 mois mu tambalé magat wala tar wi tabarakallah wañéku nga feul indi tek kenen yilé ay tiaxan la té su gene amé ay soxna na ngeen mandu ci ayé na ngeen mandu ci dagaleen di jox na ngeen mandu ci ngay nek ak ñom bare na fi ñuy sacc ay dé ni fi ni xus wallahi malako wax dem ci kër ben soxna é war ñibi nga ni auto bi dafa crevé auto bi dafa pan goudi amul mécanicien bu ko défaral kon fi la fa fanan mi ni xus ci dëkk bi dama fa ég rek am malaise fek amo malaise ay pexé la ba nga tok yi dañ ko wax ti dundu yi mo taskari tabarakallah na ngeen mandu ci ayay ku ci nek lam mom nañ ko ko jox jox ko akam jox ko ciirum yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam man tazawwaja isnayn falam ya'dil baynahuma bu'itha yawm alqiyamati wa shaqqihi ahru shaqqihi ma'ilun kuñu jox soxna nga am ñaar wala ñet wala ñent té mandu wulo ci seen digënté yi né bis pinch ba da ngay déki pant am na fi dé am na ño xamni bala pinch bi di jot fi yoyé tambalé pant ko fi gis muy doxé ben mbag bi jëm feulé sétal ba ci biir ndax mi ngi jubal ma xamni nak fexé ba mbag yu ju fi mo gën égg pinch ma mbala kay xagn la ci mbag ni la yow mi dawlo jubal sa digënté ak sa soxna yaronte bi neena sallallahu alayhi wa sallam istaghsu bin nisaa khayran fa innal mar'ata khuliqat min dil'in wa inna a'waja ma fi dil'i a'lahu fa in dhahabat tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam ya'zal a'waj fastaghsu bin nisaa khayran muttafaqun alayhi ne na ngeen sakku yiw waslu aq ci soxna yi ne jigen yalla moko bind ci far bu lunk te far fa gëna lunk mo fete kaw so bëgge taxaw pour jubantiko dang koy dam soko baye mu dess ak lunk lunkam ne kon jigen sulu ko yalla denké naxantel ak ñom naxanté bu rafet te muñu leen sen doyidi ndax muñ gogou yiw mo ci nek ak barké mo ci nek yalla kumu teral gal la natt teranga ak natt ñoo ant so bëggé xaar am 100% yalla may ko kenn té du la ko jox bokk na ci dikana sallallahu alayhi wa sallam ne khayrukum khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli ma akrama an-nisaa illa karimun wala ahanahunna illa la'imun neena ki gën ci yeen moy ki gën ci ni mo téyé njabotam neena mom sallallahu alayhi wa sallam mo gën ñëpp ni mu téyé njabot nañ ko roy ci mom neena ku tedd rek moy teral jigen wax ka wax yu rafet teral ko bisu nek mo wax len ko may len len khalis takal len len wurs lo new dole jeulal sa ben khalis weru jeun nga dem ci mbaru teug ba deposer ka fa su mate jurum ben wer wala at wala ñaari at nga am ci parure ngir soxna ci jeureuf sa taxaway rafet na ne ngeen len len takal wurs te len len may khalis khalis bokul ak loyer ak dépense jigen likay beggal moy khalis su ngeen beugé sen keur neex sen keur nat waxtani tabarakallah di gëni jolli ngeen di dagu ci bir aljana na ngeen ci boole di dugul loxo ci bir pos te di may khalis man kay wax sama bop bi diko wax ñepp nak ñi fi tew yoonte bi neena sallallahu alayhi wasallam sharrun nas almutayyiqu ala ahlihi neene ki yees ci nit ñi moy ki xise njabotam ki soxare njabotam ñu ñantal njabotam ñu ko ya rasulullah nan la nit di amé njabot diko soxare
muni wajo xamni su dugusé ci bir kër gi soxna ci rap rap tit yamu tey won wad ndax tit tax ragal ko xalé yi daw yenn kër gi ah koku fir'auna la moy yobbu nga fitu soxna ci ba amatul sago su auto bi garé wala bicyclette bi garé wala ñu soné wala ñu fëgg wala nga xadamiku soxna ci adunaam jeexna xalé yi daw genn so genné kër gi dem liggéey ñu ni ah mbalo ya jamm dikna ñib andal nek sen sago koku kat goor gu mu dal xolatal sa bop xamni amna problème bu reuk kër yi warul nek bammel kër yi dafa war nek havre de paix ku nek sa bir kër ngay daagu ci bir aljana ma sha Allah taala sa soxna nek sa xarit sa borum kër nek sa xarit ñen and ak sen ay dom di fo di re su ngeen amé mu neex yépp neex su xaté ñepp and muñ té sant yalla li tabarakallah muy famille musulmane bi nga xamanteni mom lañu royé yoonentibi sallallahu alayhi wasallam mang koy denk sumu bop té diko denk ñepp yalla ñu yalla may dégg yalla ñu yalla may top défar néwu sey jubulé way dencenté yi sam njabor gi ar len té défal ñu ilman nafi'an اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين.